عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب ويرزق يا من كيف توهب لي واسخن في أمان ليك أجل عاجلا بالبشر محمد حتى قوم الله كمان يستجعني توا وحمن يقمع توا تبس كمان السماء والآدي والهواء بها مشاركين أجب صلي بسم الله حسن دي محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسيار ñepp ci guddi Kazu Rajab gu tedd gi nga xam ne ñaari teraanga ngay yu sunu boom sarax ñu ci muy sallallahu taala alayhi wa sallam mihraajam gu tedd ga guddi gi la sunu sang bu tedd ba it di sunu sëriñ bu tedd ba Cheikh Mouhamad al Fadal mooy ci guddi gi la guddi gi mooy guddi fàttalikoo gën a àdduna go kon loola lépp kon tawfeex la yàlla ñu yàlla sax tawfeex ja ku mën a jàng ay Lixlaas yéene ko gaa yu tëdd yooyee it am na solo lool bu ñu yem rek ci sax sëkkaaratu yàlla yi baax na waaye nag yéene sallallahu alayhi wa sallam ay Lixlaas yéene ko Cheikh Ahmadul Xadim yéene ko Cheikh Mouhamadul Moustapha yéene ko Cheikh Mouhamad al Fadal ak seen rakk yi yëpp rek ak cheikh yi sëñ Bamba yëpp ak murid yëpp ak jullit yëpp loolu yaakaar naa lu ci am njëriñ la ba bañ a yem ca sikkar tur yàlla yeeg jàng xasida Alxuraan donte ne yooyu baax na lool kon Moodu si Lamin loo di laaj bu am solo mooy arrajaau sukuunul xalb ila intidaari maxbubin bi shart السعي في أسبابه وإلا فأمنية وغرور. فرجاء العام حسن المآب بحصول الثواب ورجاء الخاص حصول الرضوان والاقتراب ورجاء قصة الخاصة التمكين من الشهود وسعة الترقي في أسرار الملك المعبود. والخوف والرجاء للقلب كجناحي الطير لا يطير إلا بهما وربما يرجح الرجاء عند العارفين والخوف عند الصالحين. kon daal yaakaar Ibnu Ajiba radiyallahu anhu moo ko wax nee na mooy ci xol dal ci am looy xaar ci soppe bi waaye nag nga dox jëm ja nee na bu loola kon umniye lay mébét rek lay doon ak warul mën na caa juddoo bu dee amatu naa si ñoom usnul maab mujj gu rafet la ñuy xool ci amub yool bu dee xaas yi gaaya mooy ñu am ngërëmu yàlla ak jege bu dee xasatul xaas sax mooy ñu am tamkin min shuhudi di teewlu yàlla sa taraqi ak dali ko yéeg fasal malikil maabud ne ci sekkare yi borom bi wal xawfu raja nag nee na yaakaar ak ragal ak yaakaar nee na day mel ne ñaari kii ñanaaw yi ñaari laafi ñanaaw yi munta naaw lu may ci ñoom léeg-léeg nag nee na yaakaar not jaari fi billahi ragal not ca saalihin yi waaw moom li ko ci jaaxal moom mooy kon raja bi nu ko arif billahi mën a amee te ginnaaw moom day mel ne mooy loo yaakaar mu ñëw ak yooyu te arif billahi moom am nañ xam-xam ca mbir yi ma alatul umur yi ni ko Imaam Qusayri waxee ne bokk na ci alaamatul aarif mooy mu xam ma àll lu mbiram fu mu jëm moom suñu doon ne bokk na ci alaamatul aarif mooy mu xam ma àllatul umur yi mbir yi fu mu mujj waaye xam nga bu dee wusul raja inda ahlil wusul bokk te raja inda ahlil wisaal raja inda ahlil wusul kooku mooy yaakaar am nangam. raja inda ahlil wisaal inni bi matxi aayantu rabxi qatan wa nujhi qatan la wax kooka rajaam
lu mu jàkkaarloo la ne xam ne dana ci jot dëgg ndax yàlla jox na ko ba noppi loolu mooy rajaa ahlul wisaal bu dee rajaa u nag ahlil wusul mooy ñoom ñëge ci buntu ba yëf yi yendeer ñu yaakaar ca jot loolay rajaaw ahlil wusul moo rajaaw ahlil wisaal ñoom yaakaar gu dogu la yaakaar gu dogu ci ne al nangam am nañ ko ba noppi waaye nag ahlul wusul ñoom yendeer ga yëf yi yendeer mel ni kii bay naaw ak wàccaat yoon daa mel nangam ma de daa mel ne nangam ma de loolu mooy ahlul wusul yaakaar naa kon jëmbul xanaa xaw naa kii asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh